di nuyu supporter Balla Gaye numéro 2 di nuyu suma am di jàmm yi di sant képp ku may ñaanal maa ngi nuyu yéen tamit en tant que journaliste toogaay bi yàgg na xat na métti na ngeen toog xaar kon maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm loolu dina aussi tamit samay supporter yi nga xamante ne vraiment depuis une heure ba léegi ñu ngi fi maa ngi leen di masawu coono mais maa ngi leen di wax jaajëf aussi tamit parce que man yéen la am di nuyu aussi tamit suma kilifa Abdou Aziz maa ngi koy ñaanal jàmm di ko wax jërëjëf di ko wax jaajëf di nuyu Mbaye Diop Talla Mbengue Fall Simon Omar di nuyu ñëpp ñu may jàppale di nuyu Massata Djibo loolu tamit école de lutte Balla Gaye bi nga xamante ne boo bëreeg ñu ànd di liggéey di gërëm aussi tamit samay coach ku ci mel ni Père Moussa Fall ak ñaan ko Thiam depuis jóge ba France bi fii ak ay fan yu tudd Thior Sera di nuyu kii ngay sant di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoom mooy jàppale ci mel ni tey Ndami Faye ak Baye Samb ñu may taxaw bu baax ci ak sa kees Mame Laye même Youssou Mati Ndigal ñëpp ma demee ndax naa dund daal maa ngi leen di bu baax di nuyu waa suma dëkk vraiment aussi tamit di nuyu ma ñaan baax a baax a baax te la ñuy jëf di nuyu lamb ba maa ngi leen nuyu en tant que doomu Guédiawaye yow yaay gën a la gars yi tay foofu léegi nag ñu ci question yi tey dañu gis xale bi ngay bëri muy Siteu dañu gis Siteu bu dañu gis Siteu bu mentalement dañu gis mentalement Balla dañu gis Siteu bu dugg ci biir jaay bii ba léegi amul kenn ku ko ci daan wala bi daan ndax liggéey réussir ko daan ko wala bi daan ñu jox ko mu loolu pare jërëjëf moom Balla sa question bi dinaa ci saabu tool mais li nga gis man actuellement gisoo ko si mënu ko si tey naa nga gis tuut naa nga gis xool nga ni ma def kon mënu ko si ci làmbam nga mënu ko si à l'heure actuellement nii ngay wax ak loolu maa ëpp doole mënu ko si gisoo ko soo ko def man gisoo ko yaa man yaa ëpp doole est-ce que bu su defee xaar Balla Gaye ba mu arbitre génn sa diggante ak sa adversaire nga teg suuf ni su ko nekk nga fekk ko lamb ay dugg suuf ay dugg ngeen ñaar solo mooy wàllu cycle lépp lu sama xaar naa ko def liggéey yàlla bépp lépp di ko teg waaw naa sax bu faree gën a yow nga bëgg a pigé ñu leen gaar voilà mais yow Siteu da nga ne physiquement yaa mën yaa ëpp doole dafa am façon Siteu di bëri est-ce que arrangé na Balla Gaye lamb la rek préparé nañ lépp ci war bu boobaa Balla Gaye moo ngi ko bàyyi si jaboot bàyyi si encadrement waaye ñëpp ñi nga xamante ne ñu supporté di liggéey nañu lépp ci lépp stratégie boo xamante lu combat bi laaj rek dinañ ko def incha allah. mais démb dama gis ne Siteu la ñeneen lañu gis Siteu boo xamante ni fa Balla Gaye tolloo te muy bëri ay magam. ay wax sax Balla mu génn Siteu moom la ñu gis démb mooy Siteu boo xamante ni dafa ñeme Balla Gaye numéro 2 lu Balla Gaye wax ci Siteu dafa suuf fenn fu mu ne dafa ragal Balla Gaye. waaye Balla na génn saabu wala nga sukk wala nga sukk wala da ngay ñëw benn wala kii avancé bu ñëw na maa ngi ñëw ko li ma def aussi tamit am na lu mu teg seen bopp ku leen portaale ma ngi ñaan yàlla yàlla may daal incha allah
génnal wala mu jox ko lambalom moom nga koy joxal Babacar demal joxal Babacar góor ba jeex na c'est bon merci voilà ayca waxal comme alaaji comme Petit Mbaye maa ngi lay ziar bu baax a baax. di la ñaanal jàmm di sant. Baba la génn Baba la. li ma lay laaj lenn la rek mooy maanaam ñaari question première question bi mooy muy Siteu muy mbir moo xam ne yaakaar xale bi maa ngi si moom mais ñu seetlu rek ngeen wax dafay dugg mais bi mu fi duggee boo maa ngi fi jotaat bi ko ñàkk mais terewul tey mu ñëw fexe koy bëri ki nga xam ne mën nañ ne bu dàq la bëri ci laa bokk na ci dàq bëri muy yow loolu moom waxuñu ko pour ay fleur Siteu moom nag nga war a ndax combat bi nekkul combat bi yes ci yow moo xam ne lii maanaam fi mu nekk nii andi waaye doon te ñàkk na combat ba par décision arbitre andi ko la ndax bala nekkul di bëri combat bi yes ci boobu man sarak Sa Thiès daan na ko lépp bees wala ma dem fa xool waxtaan ak way juróom way juróom am benn wax mu wax ci yow ci ko fay am ci yow sama jàng nga sa sama face loolu dem métti woon na ci ñu ko di gis mais man dama sa laaj bu la am jeexee tamit parce que ni ngeen waxee parce que bi affaire yi jeex gis naa muy wax ne ko xool sa affaire ne la bàyyi ma bàyyi li may wax dafa ma ñor loolu tamit waaw bu doon société nag aussi neexal ñun ñëpp jàmm lañ sekk kenn ku nekk yéene sa bopp jàmm parce que loolu mooy làmb mais bu làmb bu taxawee lépp li ngay wax sa adversaire rek moom bu ñu gëm mais bu jeexee nag jeex na parce que yaayam aussi tamit nit ku baax la nooy tuut ñoom mbër ba pare retour nag ci jiw bi dama ko bëgg Balla Gaye dama ko bëgg loolu cofeel la te loolu day dal waajur bu nekk mën na dal sama waajur parce que ñëpp on est en famille waxuma la pour man day ñibbi man yéene ma kenn pour man day ñibbi da nga naan neex moom bu xool lu tey waaye loolu bu nekk bëri naa ko ci Sénégal bu dee bëri naa ko ci Sénégal bëri naa ko ak ci fii naa mbër bu gudd bëri naa mbër bu yaatu bëri naa mbër yëpp laa may bëri kon donc làmb mënut ma jaaxal li am solo mooy sama adversaire moo fonk moo jox cër ma respecté te dinaa woon ne la mbër bii jox naa ko cër li ma yéene pour man sax dëgg yàlla bu ñu defee une minute man lay neex bu dawulee incha allahu laa la wax bu defee une minute bu dawulee man lay neex non question la rek yaa ma toog xaw ma. jërëjëf Balla Gaye 2 xale la da nga gis combat bi sa communication lu coow da nga dund daal la tey bi ñëw tey nga takk nga lépp li nga def tey mooy box ndax da nga waxaat Balla Gaye 2 bu làq mbër bi indi xeex wala ba Balla Gaye 2 la gis sax gis nañ lépp li nga indi tey jii xeex la ndax ci wax li gis Balla Gaye 2 indi xeex làq mbër bi. waaw xam nga lamb day préparé lépp lamb am na bëre am na dóor dañuy préparé si ñaar yëpp kon tey nag ñoo fekk ñuy échauffé wu rek di tàngal yaram pour bëgg suñu supporter
wan na leen wax dëgg yàlla ñun pare nañu waaw li ñu pare lépp rek bu xeex ñëwee ñu xeex bu bëri ñëwee ñu bëri mais pare nañ ci lépp incha allah. ñu ngi si te dugg na Géejawaay am fa lu ko neex Sa Thiès daan na ko Mame Balla daan ko sa rek Sa Thiès daan ko tey nga jël si te ci moment yoo xam ne tey jii Balla Gaye 2 moo doon si ci lamb est-ce que du daal di yow ak ànd ko waa tey jii soo ko ñàkkee fa la la mën a yóbbu. ñaan nga yàlla ñàkk ba tey incha allah du ko ñàkk waaye bëri moom wala lamb ñu ko daan fi yëpp damay ñaan yàlla saa yoo fi dugg du am ndam incha allah. Dimanche ban Balla Gaye gis nañ 2000 doo appal ndax 2000 da ngay jël saa def seet bu ñëwul nga dem wala bu 2000 di matin avant moo jot nga fekk ko. li ma wax daal ay keneen ma ne incha allahu bu neexee yàlla si borom bu dawlee laa wax rek incha allah 2000 ma tàggu ko wala ko ma sax. jërëjëf Balla Gaye 2 Fallou Talla maa ngi lay nuyu bu baax di la bëgg Balla Gaye sama première question mooy da nga war a bëre ak Siteu combat bi dem bay jege si toog tamit coow antu mu ne ndax taw am wala du am da nga ko ci préparation dañu gis ci Paris ñu dépassé xaalis bu bari ci yow ñu ngi doon diinaa boobu noonu ñu ne si la année bu 2 ans combat bi dina am du am coow lu bari ñu bëri naan combat bi du am toog si waxtu liggéey da nga jàpp ne combat bi trop tard dina am trop tard di nga bëri ak si arène nationale wala da nga jàpp ne combat bi mën na bañ am naka nga toogee woon. waaw jërëjëf maa ngi nuyu poussé bi nga xam ne dafa jógee Amérique boobu léegi di ko war mu sama xarit si mu lépp di nuyu Pape Mamadou ak Abdou Diouf di réalisé le vraiment di ko baax di ko am combat mu ngi taw waaw li wax nag vraiment lamb boobu lamb rek parce que tey boo préparé combat yaakaar gi nga am mooy nga ñëw daal mais bu ñu demee ba ndox ah bon tam nañu mais toute façon dañuy jàpp rek ñu ngi koy yàlla dañuy ñëw aussi mais nag bon jàmm ak beneen yàlla dogal tey vraiment li ñu ñaan yàlla yóbbu ci bés ba ñu bëri moom incha allah tànk yàlla ñu dem. macha allah fi mu dese bi coow bëri na lu ko fi dem mooy day ñëw jëm ko ba tey ñu ngi bëree ci kaw boo xoolee ñoo koy sax bëri naa ak Modou Lo mu am nu mu demee bu bëree mu am nu mu demee taw mu bëree ak yow Balla Gaye dafa bëgg a réussir ba combat yi dina gis ñëw ak engagement ak détermination nan la adversaire la wala bis bi moo ko war a réussir def fee. waaw loolu am na xam nga bëgg moom yàlla na ngeen tey mu nekk sa avance nga nekk avance am kon ragal mënu fa am kon donc lépp li nga xamante ne da nga koy def pour yàlla may la ndam rek da nga ciy taxaw pour yàlla may la ndam mais li am importance rek mooy maa ngi dajeeg Siteu te maa ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla may la ndam te incha allah bu neexee yàlla dinaa ko am bu soobee yàlla. mu gaaw rek benn benn. maa ngi jërëjëf. soo paree joxal mu ranta. mu ranta. su paree jëlal. su paree jëlal. su paree jëlal. gis nga ne boo taxawee dina sa bopp si 2 minutes pour daal la lan moo changé entre temps ba dem ba yaakaar naa si boppam la ñu def. ñu gis sa combat taxaw parce que yëpp ne après ça de 2 minutes wala 3 diggante ak si diggante ñaar moom gis nga jàkkaarloo moom nit que 2 minutes boo taxawee dina daal changé entre temps waaw jërëjëf parce que liggéey nañu loo xamante ne wax dëgg yàlla ci 2 minutes mën nañu jeexal combat bi ci 1 heure de temps mën nañu jeexal combat bi ñaanuñu yàlla tey amateur yi taxaw ñu leen koy guddeel mais moo tax ñu ne ko 2 minutes mën nañ tàgg ak yow parce que liggéey nañu ci liggéey nañ koy ko teg ah door ko sëriñ daal wax de ci liggéey bu taxawee 2 minutes sax mën na fa bañ a àgg te incha allah am nañ ci yaakaar te yàlla dañ may ndam incha allah. saa yoo demee boo ñëwee da ngay épreuve saa yoo demee boo ñëwee da ngay wane benn facette lan la ñu mën a xaar au soir de juin ba juillet te da ngeen yàq muy mos. joxal mu ranta waaw. dina soriatul mu ranta soo paree amal. yaakaar naa daal li may xaar incha allah ñu agsi ak jàmm yàlla may ko jàmm may ma jàmm ba le jour yàlla may ma jàmm. jërëjëf Mor maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la def sa wàccu yow ak Siteu bien gauche bien droite ak seen bëre yàgg nga si daal am ñaata pied gauche ñaata pied droite laa bëri bëri na du jeex ok am na solo Siteu dafa nekk mbir moo xamante ne nii
mbëri yi jëli yëpp bëre ak ñoom dañ ko daan bi mu jógee ci loolu dafa xaar Papa Sow xaar Modou Lo bu ñëwee stratégie bi mu bëre ak Modou Lo bu ko bëree ak Balla Gaye numéro 2 est-ce que combat bi mënut a dem mi-temps. da ngay Balla Gaye numéro 2 tudd keneen te man boo ma tuddee waroon tudd keneen bu tudd kenn Balla Gaye numéro 2 la Siteu di bëre donc de tous les temps. ok bala maa jox baa ji ñëpp dañu gis na bi combat bi taxawee comme ni mu demee ak Modou Lo loolu moo waral Balla Gaye numéro 2 jël Siteu parce que comme loolu dafa dem ba mi-temps mu dañu ko par avertissement Balla Gaye day bëgg a ñëw wan ne Modou Lo tête à visée bi mën jàpp naa ne sport rek la adversaire aussi tamit adversaire la parce que bu yàlla doon na li nga war a bëri moom li nga war a bëri moom dépendre ne kii bëri na ak moom man dinaa bëri ak moom non sport rek laa mujj boole bon ñoo war a bëri maa ngi nuyu sama mag Déru Diagne bu baax a baax a baax parce que xam naa ne yaram bi tàng na waaw maa ngi leen di grand frère. jërëjëf Balla maa ngi lay nuyu maa ngi jàkkaarloo xam naa ne gis bi mën naa bañ a yomb Balla ni ñu gis ñu bëri Siteu ñu génn rek leen soxna bu bees faral ni Siteu dafa bëree ak Lac de Guiers 2 taxawul mu bëree ak ki nga xam ne moom Modou Lo taxawul yaa ngi dégg dama génn rek soxna bu bees mooy faral Siteu bëree ak Lac de Guiers 2 taxawul mu bëree ak Modou Lo taxawul mu mel ni Balla day bëgg Siteu tam ci piège bi nga xamante ne moom la bëgg ne ko taxawal Siteu bu taxawul yow lan nga mën ci moom bu taxawul bëree comme ni bëree Modou Lo lan nga mën ci moom. dinañ fàtte rek yéen lii ñu demoon ñëpp ba léegi bokkuñ ñu bëri bëri yéen fi dem ñu bëri Siteu bokkuñ ñu bëri bokkuñ ñu relation bëri aussi en même temps bokkuñ mentalité bokkuñ vivacité bokkuñ dara léegi daal li am solo mooy man sàkkuma ci moom mu taxaw wala mu ñàkk a taxaw bis baa daal incha allah li ma liggéey ak li ma def dinaa ñëw appliqué ko wane ko yàlla may ma ndam ma ànd ak samay supporters ñëw. mu ngi dépendre ci loxo yàlla suñu borom waaye man de li ma dëkk moom ba li ma yëg mooy bu tawee li nga nit mën na ko may man. dafa mu taw sama fekk. léegi bu taxawul nag bu taxawul. maa ngi nuyu ñu fi toog ñëpp samay supporters yi nga xam ne vraiment soo ko déglu di nuyu commandant bu baax a baax ak Ido di nuyu directeur de stade bi di nuyu waa Thiel bu baax a baax. mais at loolu gën a xam ne man daay sa loolu yàlla moo ko dogal man bu ma ginnaaw sama papa nga nekk nekkul ba man daay sa suma idole je suis fier fu ma taxaw ñeme naa ko wax bu làmb mel ni tey ñun ñu bëgg làmb tey ba ci defaru daay sa jël ci rôle bu bëri te ñun képp kuy waa porte leen jëloo njukkal taal na làmb defar na làmb may na mbër ci boppam fii ci côté bu mu nekk nag ci àdduna kon tay sa samay dool la mais maa ngi nuyu làmb nag maa ngi lay nuyu bu baax a baax en tant que doomu Guédiawaye en tant que tey supporter tey laa lay wax doo journaliste tey ndax bu Guédiawaye xew de ñëpp gis nañ ñi ngay teg donc ñu ngay jaajëfal loolu fekk day xañoo sëg de fii kenn ku nekk am na foofu dëkk mais yow Guédiawaye nga dëkk dama nga nga foofu dëkk bu nekk saa rek nga ko wane ñu da ngay ñu dara de barke Serigne Saliou Mbacké pour muy leer ay kenn du micro yi taxawu fi de voilà maa ngi lay doon maa ngi lay doon seen bu baax a baax ndax ñu ngi lay caroon di nuyu sama waa dëkk. jeex na loolu moo xew. daa mën a simb ak mën a simb.